jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaan ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye parce que buñ nee le 18 juin sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ni Ibou Laye production moo ko organisé grand combat bi dox ci diggante Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye ak Mor Kankang borom kalamale feccel kalamale jërëjëf mu nekk ndaanaan boo xamante ni combat bu neex a neex la amateur yëpp di ko xaar mais li ma jaaxal. mooy Youssou Ndour ak Mor Kankang ba léegi mënuñoo daje dégg naa bu ñu yëgee si yenn jotaay yi sax xeex bu méttee moo fay am ma nuyu la bàyyi la nga nuyu ko. waaw ginnaaw ma sant yàlla jul sant bi di sant samay ñaari waajur di ñaan sama papa fee mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm taxaw àjjana at mboolem julit di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fa jàmm am yàlla na fa jàmm xew waaw di jiyéen waat ñëpp am jàmm di bëgg waat ñëpp am jàmm di ñaan daal jàmm sax Sénégal. dëkk yëpp suñu grand yu tukki yi ñoo ngi ñaan ñam jàmm ñu bisiwaat Sénégal xam nga ñoo ngi ñaan daal ñëpp am jàmm. sa diggante Mor ban problème ngeen am yéen ñaar ba mënoo leen daje sax toog waxtaan. waaw sama diggante man Mor amul benn problème amuñu benn problème mbër la comme nu mu nekkee mbër rek comme gars yi ni ñu nekkee mbër waaw mais dañoo xam ne dafa jël avance ma jël avance kon xëy na amul leen loo xam ne dañ ko si raayante man moom ndax làmb moo ñu boole. bu làmb tamit jeex na dañuy kaf dañuy foo nekk ay doomu nday xam nga mais bu làmb jeex na mais bu nekkee si làmb na mu lekk sama avance mu lekk avance am dara du yomb jàmm amatul waaw jàmm amatul ndax dañoo fay xaalis ñu jël ko yóbbu suñuy famille jox leen ko kon normalement war nañ mën a jaay combat bi war na gën a mën a neex mais c'est ñu dara Mor ndaanaan la avant may bëre moom dama ko daan bëggee daan ko def estati xam nga mais làmb moo baaxee noonu. bu nga koy def estati lan moo la neexoon ci moom ba nga koy def estati. non comme nu mu daan feccee at nu mu doon mbalagantee noonu xam nga man tamit soxoruma ndax su ma gisee sama mbokk ba def lu nice dama siy kontaan mu xëy jël ma def ko estati bëggee ko waaw. fecc ak bëre lan mun la ci Mor gën a mën. ah Mor day bëre day fecc ñaar yëpp li ñuy wax si mbër yëpp mën na ko ndax mën na fecc mën na bëre ndaanaan la. tamit daan ay ndaanaan nekk champion waaw mais day dayee tamit champion waaw. sa diggante ak Mor Kankang combat bi xam nga fu mu la mën a yóbbu ci sa non si xam naa ko ndax dama am 4 combats sorti yoo xam ne dama ko waroon génnuma ko xam nga kon su ma yàlla suturaalaatee indilaata ma chance bi naa teg sama képp lay kàttan teg sama baxan bu baax a baax waaw mbay yàlla may ma si ndam. ma jël lu ma si yàlla may daal ma jël. moom nee na parewul pour gaañ la parewul pour dóor la nga daanu mais moom dafa bëgg rek jàpp la daan na jël bu amul benn wér. waaw man loolu ma yéen tamit yéenewu ma ko ndax làmb la waaw nañ bëri si jàmm pare si jàmm waaw bu nekkee am na ñu si war a gaañu ku si ko war a gaañu yàlla bu gaañu am ñuy ñëw seetaan si yàlla bu ñu gaañu yàlla ñëpp ñëw si jàmm ak salaam xam nga ñëw ñu kaf foree ma bëreet Mor ak Kankang waaw. bu arbitre woon prix Mor agressé la dox sa kaw pare pour xeex ak yow. non Mor mu ñëwee taxaw ñu xeex man naa taxaw xeex mais loolu dañ ñu ma ko def defati ma ko waaw te caga ku ko nax benn yoon doo ko naxaat yaa ngi dégg mais si diggi géewu moom dina saf sàpp billaay walaay diggi géewu moom saf sàpp lay def dara du fa yomb damay xeex damay bëre te mën naa bëre mën naa xeex ñaar yëpp mën naa ko. ñu bëri nee nañ xeex mooy sa avantage ci làmb. waaw ñi bëri na yaakaar xeex laa mën mais man damaa mën a bëre ñi ma daan yëpp boo xool samay combat ñi ma daan yëpp ku si nekk bokkute ni mu la daanee 17 victoire ku si nekk bokkute ni mu la daanee dama mën a bëre mais gars yi xeex lañ gis tamit xeex bëre làmb ak xeex ñoo ànd waaw mais lu si mën dégg daal géew ba dara du fa yomb. tey làmb ñu jàppoon ko journée yu bëree si ginnaaw dafa yàqu ñuy ñaan yàlla seen journée bi yëpp yàlla kàttanal ñu Sénégal am jàmm ba ngeen mën a bëre seen journée bi le 18 bi combat yi yàqu ban jàngat nga ci am. waaw di ñaanal waa jàmbaar tamit jàmm ndax ku ne xam nañ tëggoon nañ at la 4 jex xam nga yàlla def na ni
at Fallou Ndiaye ñoo ñëpp tëggoon nañ yaa ngi dégg làmb ji amul mais tamit ñoo ngi leen di ñaanal tamit yeneen journée bi nga xam ne si lañ jëm si yàlla na dàq bi ñu jógee nii bi narul am ndax tamit lu amul lu ne daam lu mu fànq ndax suñu borom la mënoon nañ am ñëw stade ba maa day taali yaa ma gën a xam mais comme que yàlla tamit def na loolu nañ nangu tamit ndogalu suñu borom di ñaan yàlla Sénégal fi nga xam ne ñun fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee muy si Macky Sall muy si Sonko yaa ngi dégg na jàmm am Sénégal jàmm moo war a am Sénégal ñun ñaan ñu leen lu jàmm ndax dañuy nekk ay nit xam nga dafa neexul daal ñun fu mu toll nii kenn xamul fii kenn xamul fii boo waxee fii ñu mer fii nga wax fii ñu mer fii moo tax neexut a wax daal mais Sénégal fii na fi jàmm sax. sa mbokki mbër yi ñu bëree bëri dañ leen di joxañ baaraamu tuuma ba waxee ñu ne mbër yi ay nervi lañu mbër yi ñoom la ñuy yónni ñuy def ñuy xeex wala ñuy xeex ak population wala ñuy def lu ñaaw population man message nga mën a wax en tant que mbër. non loolu moom buñ ko waxee dañuy juum ndax gars yi dañuy dem def seen formation ñoo nekk ñu ay mbër koo si dem fëgg mbër mu demoon booy bëre bàyyi la mais nekkul mbër ñoo xam ne ñoo dem defi nervi dañoo dem ba bàyyi làmb yaakaaruñu dem ba bàyyi dem defi leneen mais nekkul mbër yoo xam ne ñoo ñuy fayax si làmb ji dem di nekk nervi amul waaw xëy na nag Sénégal fii nag lu ñëw lu ne gars yi dañ si taq rip xëy na fu mu toll ni maman gars yi la ñoom ni ñuy wax nervi yi ñooñu duñu ay nervi dañuy liggéey yor seen carte def seen formation kon ñooñu duñu ay nervi non population bi kenn warul leen a gaañ kenn warul gaañ kenn mooy li ma wax léegi rek kenn warul gaañ kenn ku si nekk am nga droit looy kaas nga kaas ko réew mi kenn moomu ko àdduna tamit yàllaa ko moom xam nga kon tamit bu kenn rey kenn comme suñu ñi nga xam ne suñu njaatigéey mooy suñu chef yi muy militaires yi gisoon nañu réagir ànd ak booy kaf foree bégee booy di leen jox ndox ñoom ñuy waxtaan ak booy tamit xam nga loolu tamit mu nekk lu rafet waaw loolu tamit mu nekk lu rafet Sénégal daal na fi jaamu sax rek ñun moom la ñuy ñaan. lan lañ mën a xaar ci wàllu mobilisation ci yëngal ci waa Géejawaay gépp génn rawatina xaw ma marché Baraak bi nga dëkk cité Baraak bi nga dëkk nan lañ war a mën a génnee gunge. waaw mooy comme kuñ tuddee làmb ji rek muy sama doom baay Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse moom lañ tuddee drapeau te neen dina jënd béy doy jeunesse bi yëpp dem kon tamit dañ koy ñaaxaat ndax Pape Malick Ndour booy ñoo ngi lay déglu te dégg nañ message bi nga lancé tamit booy bëgg nañ dem stade nga gën see jàpp loolu ñu jëndal si ay bolo bi doyul ku si mel ni tamit Lat Diop mi nga xam ne tamit moom la moo nekk Géejawaay moom tamit dama jëndal ay bolo yu bari Lat Diop muy loolu moom damay jël teg ko si loxo Omar Mbaye jàll loxo si Lat Diop waaw di nuyu sama papa Mama Fall moom mënu ma wax te du ma ko tudd Kéba Kane tamit mënu ma wax te du ma ko tudd ah ndongoloo mënu ma wax te du ma ko tudd Adu Mbow waxi nopp sama yaay Anta Der xam nga ñi nga xam dañ may jaabal sama combat an ndaw xam nga sama waa koñ Fara Ndaw Modou Gueye maire de Pikine impôt domaine moom tamit maa ngi koy woo si combat bi ndax ñoo dëkk tamit dig na ma neen dina jënd blogu bi yu bari Modou Gueye te loolu dama koy teg si loxo Aline Mbaye waaw di wax gars yi daal nañ ma xaar rendez-vous bi nañ ma xaar le 18 juin waaw dinaa duy stade bi ba mu neex duy stade bi ba mu neex ba promoteur respecté ma incha allahu rabbi waaw déggoo lu ma la wax ñoom mbëri respecté la wala. non man mbëri dañ ma respecté est-ce que mos nga dem si benn mbër mun la jox ma Youssou Ndour doo ko dégg. Mor de nee na du la mës a respecté te bu ngeen bëree ba pare nga xam ne mosu laa respecté. Mor bu ñu jàmbaarloo ba noppi mu respecté ma waaw. Mor de su ma ko ëppul doole moom ëpp ma doole. te def na lu nekk naan na lu nekk mais mënu ma ëpp doole
borom yax bu ndaw at borom yax bu mag yemuñu. yax bu ndaw la yor. waaw man yax bu mag laa yor. nga yax bu ndaw la yor. yax bu ndaw la yor. li nga bëgg wax ni loolu du dooleem. ah loolu du dooleem loolu lu muy monter la rek lu mu bëgg a monter la mais Mor maa ko bu doole aller retour. buñ dalante mu bàyyi. waaw maa la xamal li maa lay jaajëfal. waaw di nuyuwaat ñëpp di bëggee ñëpp comme ñu may jàppale rek su ma amee combat Balla Gaye 2 tamit maa ngi koy woo si combat bi Sa Thiès gis naa nu mu taxawee Fils de Balla gis naa nu mu ma taxawee Thiat Daouda Fall gis naa ko ñoom Boy Garga ñoom Papa Ndiago mu am nañ numéro 2 gars yi école bi ñëpp mënu mu lim ñëpp ñoom Sambaloo bi nga xam ñoom laa àndal guddee bëccëg ak Gàqu 2 sama grand sama lépp xam nga mu nekk di ma conseil kooku tamit maa ngi koy ñaan moom jàmm géej waay bépp képp koo xam ne am na combat le 18 muy réparé yàlla na ko yàlla may ndam moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam ñun ñëpp géej waay neex di bëggee ñëpp nga xam ne ñoom Père Aziz Ndiaye di leen jaalewaat xam nga ñu seen papa ji fu wàññeeku fan yi passé Baye Ale Masata Kor Ndiak ñu ngi leen di jaale àdduna bi yëpp di nuyuwaat ñëpp di wax Fara Ndaw mënu maa dem te du ma la dolli message booy taxaw nañ pour dem stade Lat Diop booy taxaw nañ pour dem stade an ndaw waxi nopp Modou Gueye na jàpp si béy Xaadim Mbay Aline Mbay tamit maa ngi koy woo si combat bi waaw Iba gis naa lu ma defal muy sama grand ñoom Daaro Mbay waa ASC jàmbaar bi ñëpp maa ngi leen nuyu du nuyu zone bépp ndax man fi ma dëkkee la damaa juddoo guy ga màggee Gunaas TRC Cité Baraaj kon maa ngi nuyuwaat ñëpp di wax ñëpp taal naa loxo le 18 juin ñu ñëw ñu dem stade ma jàpp Mor defaroo ko bagage wax ji jeex.